ak kaso ñoo xëy di jàllaañoo ci journal yi. L'Observateur di ñu xibaar ñaari téeméeri kiloy cocaïne ak fanweer ak juróom yu douanub Sénégal jàpp ci Koungheul keroog dimanche ci benn watab L200 la ñu yëkkati nëbbu ko ci suuf mu di dorog bopp journal bi mi ngi ñu wax ne ak njëgam toll na ci fukki milliards ak juróom-ñett. journal Tribune ko ëpp na ko 19 milliards la. waa ji doon dawal wata bi ñu fekk dorog bi ab étranger la ma nga ci loxo yoon jamono ji. Réew mi quotidien di ñu xibaar na ci diggante Ndakaaru ak Kidira li ñu fa jàpp ci dorog ci diggante weeru mars jàpp weeru novembre toll na ci ñaari tonni dorog yu teg téeméer ak fukk ak ñeent mu di xaalis boobu it mënees na ko xayma ci 169 milliards. lii quotidien gis na yoon wooye mu di axe Kidira Dakar lu ñu war a jóg la ndax dafa mel ne mooy jëmuwaay bi trafiquant de drogue yi jël jamono ji ñuy waxi le mandat mi ngi ñuy xamal ne kii di Moustapha Diakhaté ma nga ca kaso ba ginnaaw bi ñu ko convoqué keroog àjjuma mu yegg ñu tëye ko ci garde à vue démb la ñu ko mandat dépôt bi mu gisee ak procureur bi ba noppi. journal lay fa nañu ginnaaw suba ci alxames yi ca la war a taxaw tribunal flagrant délit moom Moustapha Diakhaté ngir ñu àtte ko tuuma yi ñu koy toppee yéenekaay bi nee nañu mooy wax ju rafetul wax ju mën a salfaañe kaaraange réew mi ak wax ju garaaw ju mën a turbale géopolitique bi. keneen ki ñu woowoon ci woon di Adama Gaye journal lay fa nañu moom journaliste bi Adama Gaye bàyyi nañu ko démb mu dellu Ngayeen waaye àjjuma ji di ñëw dafay dem tribunal ngir ñu àtte ko. Babacar Ba bu forum du justiciable nii ci point actu wax ji Moustapha Diakhaté wax moom gisu ci lu war a mën a tax ñu di ko convoqué ba di ko tëye. Le Public yéenekaay ne ko tëye nañu ko nag ba mandat dépôt ko ngir war koo àtte jeudi bii di ñëw ndax du fa fekkante ak kii di Samuel Sarr ne la témoigné bind na ci xëtamu njëkk ne moom Samuel Sarr ginnaaw ay fan yu ñu ko tëye ci garde à vue tey ci talaata yi ci lañ koy defeere lu ko yóbbee ba tax muy am lante ak yoon di coowal société bii di West African Energy. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ne enquête ba ñu cey def ma ngay wéy bu baax a baax. bil yéenekaay bi kii di Abdoulaye Dia borom Sénico ak Abdou Karim Diop bu Locafrique journal bi nee nañu jot nañu leen auditionné ci mbir mi. L'homme des affaires bii di Arona Dia ñoo ngi koy xaar ci Ndakaaru ngir war koo déglu moom it suba ci àllarba ji. Pape Mademba bi tey mi jiite woon Senelec it L'Obs nee nañu am na nu muy demee yoon woolu ko ci yëf yi. Dakar Times li mu bëgg a xam ba tax mu koy laaj ci xëtamu njëkk moo di kan moo mere Samuel Sarr ba tax mu koy fexel ndax bu dee ay résultats rek la ñuy wax West African Energy gi mu doonoon directeur général def na fa ay résultats ndax mobilisé woon na fa xaalis bu toll ci 262 milliards ngir centrale bi ñu waroon a tabax te centrale ba liggéey sori woon na ndax demoon na ba yegg ci 95 milliards. Sud Quotidien nee nañu sunum réew di Sénégal dina ko ñàkk at mu nekk ci fraude fiscale ci secteur minier bi ci réew mi fii réew mi di ñàkkee xaalis bu nu toll di 95 milliards at mu nekk. Soleil national nee nañu ci ay fausse facturation la évasion fiscale ak corruption ci secteur extractif bi. Libération nañu 95 milliards 500 millions la 140 millions maanaam téeméeri millions ak fukk ak ñeent. Libération nee nañu moom la waa Touba ca kanam yëkkati jébbal ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir ci liggéey bi mu woote jëm ci gën a taaralaat jumaay Touba. téeméer ak fukk ak ñeent di limub saari alxuraanul karim. Serigne Abdou Lahad Abibou di leeral ne li ñuy jubli ci lim bi mooy jéem a dàkk bëgg-bëggu Serigne bi ndax Serigne Mountakha kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci alxuraanul karim manees na cee njort xel mu dal. ñu dali ci journal Les Échos mi xëy dellu si ci lamb ji woon keroog dimanche ci diggante Modou Lo ak Siteu. journal bi mi ngi ñu xamal ne bi combat bi jeexee ñu woolu ñaari mbëri mu di Modou Lo ak Siteu ngir defal leen test antidopage mu di xool ndax ñoom ñaar amul lu ñu jël ndax ñoom ñaari mbëri amul ko ciy suus. journal bi nee nañu Modou Lo taxaw na di leen xaar lu jege ñaari waxtu.